gis nga lii gouvernement bi def directive bu UEMOA def la UEMOA. kon donc ay banque centrale ak yooyu yëpp ci ñooñu lañ aju. moo ko def depuis 2009. mu ne mandat bu jeex régime yi mandat bi ci topp. da nga war a def benn rapport gouvernement bi mooy def rapport jox ko Cour des comptes mu certifié ko. directive bu UEMOA boobu 2009 la. 2012 lañ koy soog a dugal suñu dispositif interne muy la loi du 24 décembre 2012 moom mooy code de transparence dans la gestion des finances publiques. loolu moo exiger lii ma la wax léegi que ne kii bu mandat bu jeex nanu def lu ni mel. Macky Sall mi ko ratifié. intégré ko ci dispositif interne moom ci boppam daf ko violé. te boo xoolee gis nga li gouvernement bi wax. parce que gars yi dañuy faral di naan rapport Cour des comptes du rapport Cour des comptes. rapport gouvernement bi la. Cour des comptes audité ko moo tax boo xoolee antenne bi ñu ngi ciy bindu audit du rapport. boo xoolee li gouvernement bi wax sax Cour des comptes ñëw na nee na ko li nga wax ni gën na garaaw loolu. alors kon donc bu ñu nekkee ci station boobu noonu gouvernement bi jël courage am parce que dañoo teel a affiché ci référentiel 2050 ñu ne ñun suñu développement wékkuñu ko ci kenn. du ci FMI du ci banque mondiale du ci benn organisme externe. mooy mécanisme de financement endogène bi nga xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko présenté na ko Sénégalais te loolu moom mooy courage loolu moom mooy dëgg doomi réew mooy tabax réew doomi réew moom moo mën a jël li nga xamante ne mooy à bras le corps son développement te foog naa ne loolu moom mooy orientation bi nga xamante ne moom la gouvernement bi jël loolu nag bépp mu ngi soog a tegu dëgg ci raayu gestion étatique bu sérieuse te loolu noonu Sénégal buñ ne agence Moody's wàcce na notation Sénégal Moussa loolu foog ñuy jéem a gëstu ji loolu lu mu foog ñuy jéem a xool loolu lan moo koy sabab parce que bu dee ki lay lebal moom mooy wàcce sa note pour gën a yokk taux d'intérêt yi waaye da ngay comprendre lan moo tax muy def loolu mais problématique bi pour man loolu du suñu du luy focus képp koo xamante ne tey da ngay traité ak Sénégal xamal ne Sénégal jël na responsabilité am développement am mu jëlal ko yëfi boppam. dëkk boo xamante ne benn ressource manqué wu fi dëkk boo xamante ne lépp li fi nekk ci jeunesse bu valide ci nit ñu bëgg liggéey bëgg seen réew dem nekk ci développement mais ñooñu noonu naka nga leen di tënkee ci ay det ñun teguñu suñu processus de développement ci ay affaire extérieur endogène un financement endogène doomi réew yi jël seen responsabilité mais développer seen réew Amérique ay Indien defaruñ ko Inde ay Ukrainien defaruñ ko ñun ñoo mën a defar suñu réew te loolu la gouvernement Sénégal woo jeunesse sénégalaise woo population sénégalaise ça ne donne du ñu jox benn yoon occasion à des manipulations ça et là li BCEAO wax boo xoolee suba ñii ngay dégg ni yëpp loolu la ñuy delluwaat di wax parce que FMI ak Banque mondiale ñi ngi fi lan lañ fi def bu dee ñun ñi bëgg a gëmloo nit ñi naan way partenaire sénégalais yi bàyyi nañ Sénégal pour yow lu ñu fiy def chaque jour il félicite le Sénégal par rapport à ces positions courageuses du gouvernement par rapport à la détermination à la volonté inébranlable des dirigeants du Sénégal pour génne Sénégal ci guuta gii mu ne léegi nag ñi nga xamante ne ñoo ko dugal ci guuta gi mais ñooñu ñooy taxaw bëgg a takk rajo yi naan Sénégal nangam ça ne passera pas ñoom li ñu war a mën a comprendre mooy ne seen manipulation yi bu doon jàll ñoom ñu ngi fi ba léegi. ba ñu fi jëlee la ñu war a xam ne jeex na. malgré seen rëg-rëg géeg takk rajo yi chroniqueur fii journaliste fii nangam malgré seen loolu yëpp askanu Sénégal fii la ñu fekk yàggul. le 24 mars passé dafa ñëw dindi loolu yëpp. kon kay nañ jéem a xoolaat beneen stratégie. bu dee dañoo bëgg sonko loolu nañ jéem a xool sonko fan la tàmbalee ak nan la def ba yegg si fii. du woon ay saaga ki manipulation. du woon imaginaire Ousmane Sonko daf leen fekk fi ñu toog mu dugg ci classe politique bi bind livre teg génn projet teg taxaw di dénoncer li nga xamante ne moom moo nekk ci seen gestion avec des preuves à l'appui mais Sénégalais jox ko bopp lii kese la ku bëgg ku mën na def ku bëgg mel ni moom jéemal def li mu def waaye bul foog ne ay saaga ka xasteek rek moom la ci yóbbu du mën a nekk nag loolu. mais Ousmane Sonko nag tàmm na lu doy waar ku mu demal élection ba pare rek yóbbu la dans le coma mais ana ñu mës a demal élection présidentielle ñi ma demoon élection yëpp ñu ngi dans le coma ñi demoon moom législative yëpp ñu ngi dans le coma ana waa kii sàmm sa kàddu. daa mel ni mbër boobu nga xamante ne ku ko songul rek ko yàpp ku ko songul rek.
ku frotte moom xam ko boo ko songee ba roofoog moom ba génn yow di nga xam ne jàmbaar dëgg nga ko te waxoon naa leen ko Moussa boo fàttali ko am na benn émission maa ngi koy xoolaat sànq mooy jour biñu ne arrêté nañ Ousmane Sonko tas nañ Pastef ma ne leen tey ngeen gën a xam ne nag dugg ngeen ci guuta parce que li mu réussir ci boppu sénégalais yi li mu réussir dans la conscience collective comme benn récépissé bu nekk ministère de l'intérieur te génnewu leen ci Pastef nekkul kese rek parti politique bi nga xamante ne récépissé mi ngi nii état d'esprit la mujj doon doxalin philosophie gëm-gëm loolu kenn da ko mën a boo ko xottee ministère de l'intérieur loo ko ci mën ci xolu sénégalais yi moo tax keroog ba mu joxoñee ci lañ xam ne non seulement fit courage mais aussi loyauté par rapport au projet xam nga ñi fi doon éliminer yëpp buñ leen éliminer rek dañuy dem toog bu dul man du keneen Ousmane Sonko war na ne moom li jaroon a aar mooy projet bi suqali Sénégal li jaroon a aar moom mooy projet pour un Sénégal juste souverain et prospère mu aar ko ba kenn mënalu ko dara moom nag bàyyi leen jaram bi ñu ci teg lu leen neex ba àpp ba jotee mu joxoñ président Diomaye projet baa ngi dox kooku mooy gor loolu moom mooy un engagement politique avec un désintéressement absolu lépp au profit du peuple sénégalais te ñun kooku loolu lañ ñu defal lan lañ mën ci diggante bi lu dul di ko delloo njukkal tey nag ànd ak moom pour réussir ça léegi nag am na ñoo xamante ne man dégg naa benn nit bu ko wax sax mu ne man damay ñaanal président Diomaye mu échec kon donc damay ñaanal Sénégal mu sombre kon kooku problème am nekkatul problème mu nit problème mu Sénégal la waaye ñun ñi nga xamante ne Sénégal yitteel nañu ñun ñi nga xamante ne moomeelu Sénégal yitteel nañu développement Sénégal yitteel nañu formé wu bloc autour de ce projet parce que appropriation bi mooy def réussite am ñu ànd jëm ci loolu noonu Moussa foofu nga nekk noonu tey jii nii bu sa bopp métti woon léegi ambulance ñëw jël si la. c'est sûr. faj na nañ la war a fajee jox la cër bi nga war a am mais loolu noonu lan moo ko tax parce que dafa am dirigeant yoo xamante ne ak loo mën a reprocher France mais def nañ ba seen intérêt réew. te sàmm nañ ko seeni doomu réew duñu am problème mu jàng seen doomu réew duñu am problème mu santé loolu ay extraterrestre defu ko ay nit a ko def. premier ministre Ousmane Sonko ñëw wan nañu loolu mën nañ ko ëpp le faire. malgré la situation catastrophique bi ñu ko bàyyee Sénégal. malgré situation yu extraordinaire des finances publiques malgré loolu noonu yëpp nañu sendleeree jàkkaarloog défi yi jàkkaarloog obstacle yi on peut le faire on a les capacités am nañ l'engagement nécessaire. lépp di intérêt Sénégal kese bu ëllëgee nag ñun suñuy doom suñuy sët mën a xam ne au moins on a fait quelque chose on n'a pas droit à l'erreur on n'a pas droit à gis nga alternative bi fi am 2024 bi bokkul ak ya daan am mosoo fay gis élection bu am autant de morts mosoo fay gis changement de régime bu am autant de problèmes parce que les Sénégalais ne se sont pas contentés de tourner la page. Ils ont changé de livre. Les Sénégalais ne se sont pas contentés d'une alternance. On a opté une alternative. Loolu tax mu metti woon. Loolu tax mu jafe woon. Mais nag mag ñi dañuy wax yoonu bànneex boo gis yan ba day diis. Yan bi diisoon na lool. waaye nag nañu xam ne li gënoon a metti ci liggéey bi mooy jëlee fi li fi nekk yëpp. li des ci ñu kanam ko gën a métti te dañ koy sànjaaful daan ko parce que impossible n'est pas sénégalais et impossible n'est pas Ousmane Sonko. Inch'Allah mais Pape Moussa kii bi Sénégal ñi liggéey ci administration ñi liggéey ci nguur gi lépp ñëpp ñaata la xam nga nombre de kii ñi liggéey maanaam pas masse salariale bi xaalis bi mais nombre d'employés état xam nga ko. bon bëriwul noonu torop parce que masse salariale bi bu nekkee parce que masse salariale bi dafa yokk. dafa yokk waaw. jóge ci 900 dem ci ay 1900 xaw ma ñaata. waaw presque 2000. bon mais voilà mais xam naa ne loolu boo xoolee sur les dispositifs de l'ANSD di nga gis ñi nga xamante ne bon mooy parce que nag dafa bëri day am agent fonctionnaire am des agents non fonctionnaires ak ñoo xamante ne ay contractuels lañ. finalement ñoom dootoo comprendre sax. peut-être dañ doon def ay recrutement en masse gisoo direction yeeg yooyu nii comment ils ont du mal à respirer. Damboj mu ngi koy wax la fois passée mu ne man mënuma recruter kenn. parce que suñu ba dañ koo feesal dell. xamul fu mu jëm xamul fu muy jaar. agence yeeg direction yu bëri yooyu yëpp noonu la am na ku ma doon jokkool démb koo xam naa dinaa la boole moom ngeen kii nii sax foog naa ci kiiwu approche yi lañ nekk maanaam jour élection bi le 2 avril. lañ leen doon kiiwal seen contrat li ci bëri dañ koo antidaté. maanaam le 2 avril mooy jour bi président Diomaye prêté serment. si ca lañ ñëw di dugal contrat yi di ko antidaté. agent wu Sénégal agent yu liggéey état ci réew mi naka nga koy xamee. parce que en fait
xam nañ ne pare nañ léegi il faut laisser au président Diomaye une situation catastrophique bu mu mënta génn waaye nag mooy li ma la wax léegi impossible n'est pas sénégalais te dinañ ci génn incha allah. mais boo gisee boo xëyee suba gis journaux yi Karim Xurum Xaq mu wax moom man mosuma ko gis xam naa ne mosul am bulletin de salaire dans sa vie mosul am moom mu toog di xeexal ay travailleurs nee na mu toog ak ñoom moom mu toog foofu noonu wax ni 3000 travailleurs yoo xam te ni dàq nañ leen nee na nguur gi bu ñëwee dàq na 3000 travailleurs ba pare ñu xëy suba journaux yi bind ko Sénégal ñu jaay est-ce que xam dañu am problème mu chiffre wala dañoo xamul luy 3000. naka la ñu mën a dàqee 3000 travailleurs ci réew mi. non pour man loolu dafa xaw a rax mauvaise foi buñ ne boo ne 3000 léegi dañ ñuy jox par des éléments factuels tel nombre à tel niveau tel nombre à tel niveau le rapport définitif baa ngi nii loolu doo ko gis. existé wul c'est-à-dire nombre 3000 boobu noonu ça n'existe que dans leurs imaginaires mais existé wul. amul mun dafa mënul 3000 yooyu fu ñu jógee. port la jóge port amul licenciement. ay contrat à terme moom moo fa am renouvelé wuñu ko. te demal xool contrat yooyu noonu contrat wu lumu Moussa maanaam port Ndayane xam nga commencé gul. foofu la ñu recruter ay 700 et quelques personnes loolu lu mën a nekk lu commencé gul fonctionne nga fay recruter ay nit di leen fay salaire loolu ban sens la am. te boo xoolee ñooñu noonu ñëpp ci même zone bi lañ jógee. benn dëkk. donc kon cassement politique la woon saa bu ñu nax nit ñi c'est l'argent du contribuable sénégalais ce n'est pas l'argent de Waly Diouf Bodian. naka la mënee ci loo xamante ne commencé gul fonctionnel ñu fay recruter ay nit di leen fay pour la. ñun ñuy fay suñu xaalis ñun nos pauvres francs là ñu koy fay ay nit yoo xamante ne liggéeyuñu dara. mais loolu mënta nekk ce n'est pas possible on l'accepte pas on n'acceptera pas bu ñu pérenniser woon kii yooyu noonu ce serait même de la haute trahison mais heureusement seen contrat agsi na à terme mais Waly Diouf Bodian il faut au pied tout ça. dafa mën nekk léegi 3 millions yooyu noonu fan la jógee ñoom ci seen fan. Lonase. à part ce cas précis du port là. fan la jógee. amul bu dee Dakar dégg bu dee Grand Théâtre est-ce que mat nañu 10. non amul. Lonase amut. loolu xaw ma seen chiffres yi fan lañ ko jëlee. seen chiffres yi ci manipulation képp lañ ko jëlee mais amul loolu existé wul képp koo xamante ne parce que bon am na yoo xamante ne peut-être c'est la justice moom mooy gérer yooyu mais ñun li ñu war ci mbir bi moom mooy ne leen képp koo xamante ne nee na 3000 na ñëw prouver ces 3000 là du ko def il ne le fera pas jusqu'à l'extinction du soleil bu dee da ngay opposé wu man nanga naa nit ku nekk opposé wu parce que am na solo ci réew bu dee force de proposition lay doon bu dee gouvernement bi day jàddu yoon ñu redresser parce que même le premier ministre Ousmane Sonko bi mu présenté projet ba pare dafa ne Sénégalais yi nañ exigeant. waaw d'accord loolu yëpp dëgg la amul problème mais léegi nag boo koy def nag da nga koy teg ci dëgg. da nga koy teg ci lu factuel da nga koy teg ci loo xamante ne fu ñu la woo justice ak fu ñu la woo dina ne preuve baa ngi nii. amul te du mës a am. c'est catastrophique. léegi balaa ñoo ñëw ci Azer bi parce que Azer bi moom tey dañ ciy yaatal bu baax a baax dama ñëw ci. communiqué bi nga gis Seneweb génnee ko ak ñeneen partage ko lu jëm ci Macky Sall. waaw. décision bi Maroc jël na ko waaw. maa ngi koy gis léegi liiraat naa ko ci kiiwu Macky Sall ñaa xam nga Moussa kii boobu noonu coopération judiciaire boobu noonu kii entre Sénégal ak Maroc ça ne date pas d'aujourd'hui je pense que ne même est-ce que ça ne relève pas de ay 2004 affaire yooyu noonu mais buñu nee Maroc xel yu bëri dañ dem ci sawaay et c'est très normal parce que waajooju pour man moom ci boppam moo waroon bañal boppam génn Sénégal avant de rendre compte au peuple sénégalais. Bon n'ayant pas le temps parce que maa ngi doon bind kii le responsable juridique bi nekk ci ambassade de Maroc bi pour xool la véracité de ces informations là mais dinaa ko vérifier de toute façon mais ak lu mënti doon fi mu toll nii de prime abord mënaguma certifier cette position parce que man li ma gis moom mooy Afrique la plupart dirigeants yi fii nekk yàq seen réew jaxase boo xoolee après dañuy dem foofu noonu en asile et ils ne sont pas inquiétés pour man choix wu ay Maroc Qatar Dubaï ce ne sont pas des choix anodins parce que ñooñu noonu seen yoon newul ci foo jëlee xaalis bi ak noo ko amee yow andi rek di investir seen réew boo xoolee échappatoire la ci ñu bëri joxoon naa la fi keroog ay exemple ay chefs d'état déchus yoo xamante ne ñu ngi dans ces pays là mais day mel ni laqu nëbbatukaay la mais les relations entre Maroc ak Sénégal man dama cee xam dara relation yoo xamante ne la
au-delà de l'aspect même économique étatique etc. mais dafa am ay rapports yu sous-tendu entre les deux te foog naa ne tamit Macky Sall waru leen jaral ñuy compromettre loolu. ci sama xalaat donc bu amee lu war la parce que képp koo xamante ne ku def feneen jéeya ñëw laqatu Sénégal bu la réew bi soxlaa da nga war a dem et d'ailleurs loolu moom mooy sax le but des coopérations judiciaires mais bref bu muñ gënee vérifier loolu dinañ ci gën a mën a yaatal incha allah. mais dama lire léegi ñu ni directeur général Petrosen changé nañ kon boobaak léegi dindeeguñ ko mais bale Diomaye bi yeex na de sa waay. non man moom xam nga président nag moom mënoo koy jiital ba pare di ko wax looy def mais man moom yéexaayu bale bi ma déggee je pense monsieur Mada Ndour. di wax naan am na waa COJER yu nekk palais. ma ne nag wax dëgg yàlla parce que en fait américains yi foofu la ñuy rawee gars yi Trump ba mu ñëwee ca ngoon nga la bale lépp administration bi ñëw tege. te li yóbbu Sénégal ci guuta gii nii yëpp man jàpp naa ne seen pratique yooyu la gis même les cas de ces faux licenciements dont on parle ak yi mais lu teguwul ci yoon da ngay ñëw da ngay bale lépp. des recrutements manifestement politiques même bu fa yoree CDI da nga koy mais attends naka la bërëb di amee benn oto nga recruter 10 chauffeurs. mais bu ñu yoree ay CDD sax dama leen di jëlee foofu parce que amul sens dañ lay fay alal boo xamante ne yow liggéeyoo ko. jusqu'à quand. Moussa suñu alal gii am na fu mu jëm. am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne ba nii may wax am na ay DG yoo xamante ne ba léegi APR lañ bokk. waaw man kii mu ko sax sa xam nga ko daa mooy ki dëkk Pikine la te ñu wàcce ko barki dem te mu nekkoon SDE. waaw Pape Gorgui. Pape Gorgui démb lañ koy soog a jëlee fi mu nekk. mais ba léegi nii may waxee nii am na ay DG ay direction yu mag yoo xamante ne waa APR ñoo ko yor ba léegi ay AGETIP. Malick Gueye moo ko yor ba tey il est de l'APR. bëri na mais bon de toute façon président Diomaye jiital nañ ko peut-être xam na li muy def ci yenn kasti yeeg yenn parce que parfois aussi yenn kii mën na stratégique de telle sorte que il faut que ñu xam les tenants et les aboutissants peut-être mais nag jàpp naa ne war na gën a mën a gaaw parce que tamit li freiner aussi le développement du Sénégal parfois du question de compétence rek. mbir mi compétence la ak njub. ba pare mën a xam naka la ñuy manager. parce que Moussa jub kese sax doyul pour mën a jiite. dama koy faral di tooñee sama xarit Diop Taïf damay faral di joxe exemple ci gouvernance yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am koo xamante ne jubam moom daf ko doon seede. muy Abo Sarr. dafa jub ba yonent bi moom moo seede jubam mais mosu ko jox benn poste de responsabilité. Khalil Ibn Walid ba mu ñëwee yàggul mu def ko gouverneur. te pourtant Khalil Ibn Walid mën nay tari ay saar day gat. li muy bëgg a jàngale mooy jub ak mën a jiite bokkuñu. mën nga jub te doo mën a jiite. mën nga am xam-xam tamit boo ci boolewul jub mënoo jiite. donc effectivement c'est bon ñu xam les rouages de l'État et tout d'accord loolu yëpp nangu naa ko mais nag wax dëgg yàlla ñële na le seen expérience bu baaxoon du ñu toll fii ñu toll. da nga ko doon dégg de avant élection bi. Diomaye Faye amul expérience donc bu leen ko fal. si loolu la ñu doon wax. ma ne leen ñi am expérience ñoo dugal réew mi ci guuta ñan ñoo am expérience ñoo